asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi julli di bokki taalibe ñuy safoo di ñu seetaan ak di ñu diglu ci seen YouTube Atu Xam-Xam, ci seen émission bi nga xam ne ñi ngi ci ànd ak yéen bis bu nekk ci weeru koor gi ñu tuddee ko Mujibaatu Ramadaan. ñu nekk nag ci fi asril awaaxir, maanaam fukk yu mujj yi. tey nag nga indil leen li nga xam ne mooy fadaa'il ñu tàmbalee woon ko ca al i'tikaafu ba tey jii ñu war a leeral li nga xam ne mooy at-taraawix, liñ tuddee at-taraawix fi Ramadan, maanaa di dem ci jàkka yi di ànd ak mbooloo mi di gëddal naafila yi di ko saxoo bis bu set ba weeru koor wi jeex. ak li nga xam ne mooy as-sadaqa muy saraxe foo toll ci bu weeru koor, bokk na ci mujibaat yi. bokk na ci mit al ihsaan ilal aaxirina, maanaa di rafetal di jëme ci yeneen ñi nga xam ne xëy na suñu boroom man loowu leen ñuy woor, wala sax bu leen ko man loo tamit ñoom farlu ga nga ci amuñ ko, waaye yow na ngay rafetal ci ñoom te di leen gën di dénk li nga xam ne mooy mbirum suñu boroom mi. kon dañuy taxawlu foofu ci fadaayil yi ci mujibaat yi ba suba insha allah ci waxtu wi ñu dellu si waat ak yéen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.